أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV bu fekkente ne c'est la première fois ngay tomber ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan mooy nga abonné wu nga dooleel seen bi nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit seen bi nag ma fàttali leen dañ fiy faral di fi joxe ay leçon ci fànn yu wuute bu ngeen xoolee jóge nañ pare nañ ci fànn mooy lugatul arabiya mooy langue arabe moom lañ doon jàngale léegi jël nañ beneen fànn mooy xam sa diine mooy al fiqh mooy xam sa diine léegi nag ñu ngi leen indil mooy sunnaay julli bu ngeen xoolee kon leçon bi passé farata yi lañ leen indiloon sunna yi nag sunna bu si njëkk mooy as sunnatul ula mooy al iqaamatu mooy daal di liqaam iqaam loolu sunna la wa iqaam wa hiya sunnatul muakkada akkadu min al azan litisaliha bis salaat mooy moom sunna muakkad la lu tax mu nekk sunnatul muakkad parce que moom dafa na ngay daal di liqaam rek ne allahu akbar daal di kabbar kon moom ak julli bi ñoom ñoo jokkoo kon jàppal ne sunna bu njëkk bi mooy al iqaamatu mooy liqaam waaw loolu sunna la beneen bi mooy wa sunnatu saaniyatun ñaareelu sunna bi mooy as-suuratun allati ba'da al-faatiha ñaareelu sunna bi mooy as-suuratun mooy saar allati boo xamante ne ba'da al-faatiha mooy buy ñëw gannaaw faatiha gannaaw bu nga jàngee faatiha ba pare ba mu jeex danga ci teg saar boobu nga ci teg nag moom sunna la nekkul saar kese mun nga jàng tamit aaya même bu nekkee ab aaya tamit nga jàng même bu dee aaya bu gën a gàtt ci alquran mooy mudhammataani gannaaw bu nga jàngee faatiha ba pare nga ne mudhammataani loolu sunna la aaya boobu dina doy aaya boobu moo gën a gàtt mudhammataani même bu dee moom nga jàng sunna la kon tekkiwul ne gannaaw faatiha na nga jàng saar loo jàng gannaaw fatiha mun naa nekk saar wala a'uuzu bi rabbin naasi wala qul a'uuzu bi rabbil falaq wala qul huwallaahu wala abasa yaay xool bu la neexee tamit nga jàng aaya bu la neexee nga jàng aaya bu gàtt bu la neexee tamit nga jàng aaya bu gàtt wala aaya bu gudd aaya bu gàtt ko mel ni mudhammataani kon daal lu mu la bëgg wax foofu mooy gannaaw bu nga jàngee fatiha ba pare te wax nañ ne fatiha farata la gannaaw bu nga ko jàngee ba pare loo ci teg ci gannaawam mu nekk saar wala mu nekk aaya wala ñaari aaya wala benn aaya loo teg ci gannaaw fatiha loolu sunna la moo tax mu ne yaani anna min as-sunani salaati al-mu'akkada as-suuratu ba'da al-fatiha moom lañuy wax léegi sunna yi bokk na ci mooy saar buy ñëw gannaaw fatiha fi xaqil imaami wal fazi mooy boo nekkee kenn kuy julli wala nga nekk imaam loolu sunna la moo tax mu ne wa amal maamum fala yalzamuhu qiraatun fi ljahriya bi xilaafi sirriya fa mustahabun mu ne bu fekkente ne yow maamum nga nag maamum mooy ku topp si ginnaaw imaam bu fekkente ne maamum nga mu ne fala yalzamuhu qiraatul fi ljahriya bu fekkente ne maamum nga yaa ngi topp ci ginnaaw imaam mais imaam bi nag moom mu ngi biral dafay biral lu mel ni timis wala gee wala suba da koy feeñal xam nga dafay wax mu ngi ñu dégg foofu imaam yi buy jàng fi saar foofu bu ko topp jarul nga koy jàng foofu waru la nga koy ngay jàng saar wi nekkul ci yow sunna kon bi xilaafi sirriya fa mustahabun mais nag bu fekkente ne nag
imaam bi moo feeñalul foofu mooy dafa yeelu lu mel ni tisbaar wala takkusaan foofu bëgg nañ la yow maamum bi wala maamum bi nga jàng saar bi waaw loolu dañ kaa sopp nañ si yow nga jàng saar bi kon nga mun see déggee mooy al suratu ba'da al fatiha fi xaqi imaami wal fazi kon si xaq imaam la ak kenn kuy julli foofu moom foog nga jàng saar bi mu nekk sunna si yow mais fekkente ne maamum nga nag te almaam bi di biral lu mel ni suba wala gee wala timis foofu buy jàng saar bi yow jarul ngay jàng waaw mais nag sopp nañ nag fekkente ne nag dakaa yeelu mooy lu mel ni tisbaar wala takkusaan foofu sopp nañ si yow nga jàng ko yow maamum bi waaw wa taxsulu sunnatun bi ayatin min as-surati mu ne sunna bi mun na nekk ab aaya wala ñaari aaya waaw gannaaw fatiha daal nga jàpp ne loo ci jàng loolu sunna la ñetteel bi mooy wa sunnatu salisa ñetteelu sunna bi mooy alqiyaamu laha mooy taxaw bu ngay taxaw di jàng saar bi wala aaya bi taxawaay boobu sunna la ay alqiyaamu li ajli qiraati surati falaw istanadda li shay'in xaala qiraatuha bixaysu law azalin lilmusnadin alayhi saqata almusalli lam yakun aatiyan bi sunna kon taxaw bu ngay taxaw di jàng saar bi loolu sunna la mu ne wa sunnatu rabi'atun wal xaamisa mu lay indil ñeenteelu sunna bi ak juróomeelu sunna bi mu ne asirru mooy yeelu fii ma bépp bërëb yu sarru fiihi bu ñuy yeelu lu mel ni tisbaar ak takkusaan foofu doo ko biral waaw foofu doo ko biral danga koy yeelu nank ngay waxee yeelu nag mooy lu siy doy mooy nga xam ne yow lu ngay jàng doo ko dégg lu mel ni tisbaar wala takkusaan booy jàng te déggoo lu ngay jàng loolu mooy yeelu loolu moo siy doy beneen sunna bi mooy wal jaxaru mooy biral fii ma bépp place bépp barab yu jaxaru fii bu ñu war a biral lu mel ni timis wala gee wala suba loolu dañ koy biral boo koy jàng da koy biral kon biral boobu sunna la gis nga mu ne asirru lu ñuy wax yeelu al mooy xarakatun lisaan da ngay daal di yëngal sa làmmiñ bi waaw da ngay yëngal sa làmmiñ daal nga xam ne moom ñu ngi jàng nga yëngal sa làmmiñ di jàng mais nag doo ko dégg waaw wa alaahu nag lu gis gën a kawe nag an yasmau nafsuhu faqat waaw mun ngaa dëgg nag li ngay jàng moo tax mu ne qaala xalil wa fatihatun bi harakati lisaanin wa haza aqallu sirri wa alaahu an yasmau nafsahu faqat wa ama aljahru fa mahalluhu alsubhu waljumcatun wa uli almaghrib wal ishaau jahru nag mooy daa di biral place bi mooy suba boo koy julli ñaari rakk yëpp da nga koy biral wal jumaa tamit buñ koy julli ñaari rakk yi da nga koy biral ak ñaari rakk yu njëkk ci timis ak ñaari rakk yu njëkk ci gee yooyu dañ koy biral beneen sunna bi mooy wa sunnatu sadisa mooy sunnaay juróom-benneel bi mooy wax sami allahu liman hamida mooy imaam wala boo nekkee kenn kuy julli wala nga nekk imaam nga ne sami allahu liman hamida loolu sunna la kon wala yaqulu zalika al maamum fi l mashhur al mazhab kon si mazhab malik mashhur bi mooy maamum du wax sami allahu liman hamida si mazhab malik bal yandabu lahu an yaqulu rabbana wa laka alhamdu waaye nag kay maamum moom almaam bu ne sami allahu liman hamida kon man kooku maamum bi dafa war a rabbana wa laka alhamdu moo tax waqad jaa fi l muwatta ñëw na si téere muwatta bi di téere malik imam malik annahu sallallahu alayhi wa sallam qaala ne yonente alayhi salaatu wasalaam nee na iza qaala al imaamu imaam bu waxee sami allahu liman hamida imaam bu ne sami allahu liman hamida
fa qulu allahumma rabbana wa lakal hamdu na ngeen wax allahumma rabbana wa lakal hamdu parce que lu tax mu ne fa innahu man waafaqa qawluhu qawlu almalaikati gufira lahu ma taqaddama min zanbihi mu ne boo ne rabbana wa lakal hamdu te sa rabbana wa lakal hamdu daa di dëppoo daa di tasek rabbana wa lakal hamdu malaayka yi foofu loo ko defee yàlla jéggal la say bakkaat kon ne sami rabbana wala almaam bu ne sami allahu liman hamida nga ne rabbana wa lakal hamdu loolu lu baax la parce que képp koo xamante nee na rabbana wa lakal hamdu te sa rabbana wa lakal hamdu bi mu daal di tasek rabbana wa lakal hamdu malaaka yi loolu yàlla dalay daal di jéggal say bakkaat mu ne wa zahaba imaamu shafii ila qawmin bil jamii baynahuma lil ma'mum waaw beneen bi mooy wa sunnatu saabi'atun mooy juróom-ñaareelu sunna bi ñu continuer sunna yi mu ne juróom-ñaareelu sunna bi mooy wa kullu takbiratin mu ne bépp takbir bépp allahu akbar si biir julli sunna la sunnatun sunna la illa al ula ludul takbiratul ihram mooy takbiratul xarmaan bi mooy takbiratu bu njëkk bi xarmal bi boobu mooy farata booy dugg ci julli nga ne allahu akbar yéene ne allahu akbar boobu farata la jàng nañ ko ci farata yi mais nag bépp allahu akbar ci biir julli bi budul boobu sunna la moo tax mu ne wa sunnatu saabi'a mooy juróom-ñaareelu sunna bi kullu takbiratin bépp kabaar bépp allahu akbar ci biir julli sunnatun sunna la illa al ula lu dul takbiratul ihram bi mooy takbiratul ihram ay illa takbiratul ihram lu dul takbiratul ihram bi boobu daal farata la fa innaha fardun boobu farata la kama taqaddama comme nuñ ko waxee ci farata yi mu ne wa hal takbirul kulluhu sunnatun aw kullu takbirul sunnatun mustaqilla xilaafun mu ne wa sunnatu saamina wa taasi'a mu ne juróom-ñetteelu sunna bi mooy wicceemu sunna bi wa taasi'atun ak juróom-ñeenteel bi la lay wax ni mooy at-tashahudaani al ula wa saani mooy tayya yu ngay tayya ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi ba mu egg loolu sunna la waaw mooy soo bu amee ñaari rakk dafay toog di tayya wala bu amee ñeent nga toog di tayya wala bu amee ñett nga toog di tayya fu mu nekkoon timis wala bu amee ñaar nga toog di tayya fu mu nekkoon suba kon loolu sunna la tayya boobu ngay tayya ci ñaari toogaay yi sunna la al ula wa saani wa yaani mutlaqul tashahhud bi anna lafzin kaana wa huma sunnataani muakkadataani wa ta'yiinu lafz attahiyaatu lillahi sunnatun beneen sunna bi mooy beneen sunna bi mooy wa sunnatul asiratun wa haadi asara mooy fukkeelu sunna bi ak fukkeelu benneelu sunna bi mooy 10e bi ak 11e bi mooy al julus lahuma mooy toog bu ngay toog di tayya loolu sunna la toog bu ngay toog di tayya loolu sunna la ay li tashahudayni fal julusu li tashahudul ula sunnatun muakkada loolu sunna la kon toog bu ngay toog di tayya toogaay boobu sunna la wa sunnatu saaniyata asara mooy 12e sunna bi mooy fukk ak ñaareelu sunna bi mooy taqdimul fatihati ala surati mooy nga daal di jiital fatiha ci saar bi loolu sunna la jiital bu ngay jiital fatiha ba pare teg ci saar bi sunna la fa in qaddamaha ala al-fatiha fala yakunu aatiyan bi sunnatin wa yusannu lahu i'adatuha moo tax mu ne fa in qaddamaha al-fatiha yow nag boo ñëwee jiital saar bi ci fatiha foofu fala yakunu aatiyan bi sunna loolu boo ko defee indi woo sunna kon wa yusannu lahu i'adatuha foofu sunna nañ ci moom sax mu daal di koy baamtuwaat waaw mu daal di koy baamtuwaat mu jàngal saar bi waaye wala sujudu alayhi ba'da salaam alal mashhur kon jiital fatiha ba pare daal di si teg saar bi loolu sunna la mu ne wa sunnatu saalisatun wa rabiat asara
mooy sunnay 13e bi mooy fukk ak ñetteel bi ak fukk ak ñeenteel bi mooy a taslimatun saaniya mooy taslimatu saaniyatu sëlman ñaareelu sëlman bu muy sëlman wa saalisatu ak ñetteelu sëlman mooy kan lil maamum ak maamum kon boo fekkente ne maamum nga almaam bu ne asalaamaaleykum xam nga da nga naan asalaamaaleykum yow tamit daa di sëlman daa di kii sëlmane sa côté ndeyjoor boo paree nag ñaareel bi ak ñetteel bi sunna la ñaareel bi mooy bu nga naan asalaamaaleykum mooy imaam bi ñetteel bi mooy bu nga naan asalaamaaleykum sa côté càmmoñ kon boobu sunna la ñaar yooyu sunna la ñaareel bi bu ngay naan asalaamaaleykum imaam ak ñetteel bu ngay wax asalaamaaleykum sa côté càmmoñ yooyu sunna la gis na nag taslimatu saaniyatun li raddil ala al imaami fa yustaratu fiha amraani bi charte nag foofu am na si ñaari condition mooy sëlman bu nga naan asalaamaaleykum sa côté càmmoñ am na si ñaari charte boo si njëkk an yudrikul maamum maa imaamihi rakatun kaamila ba si njëkk mooy ku nekk sa càmmoñ na fekk am na rakk bu mot mook imaam bi boobu mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy an yakuna imaam sallama qabla al maamum an yakuna al imaamu sallama qabla al maamum wa amma law kaana saabiqa bi salaamin fa huwa maamun wa amma taslimatu saalisatu nag jihatul yusaaru in kaana fiha maamumun adraka rakatun kaamila beneen bi nag beneen charte bi mooy bu ngay sëlman sa côté càmmoñ na fekk kooku noonu nay fekk am na ku fa nekk mais fekkee te kenn nekk fa sa côté càmmoñ foofu jarul nga koy daal di jarul nga koy naan asalaamaaleykum moo tax mu ne wa sunnatul xaamisatu asara fukk ak juróomeeru sunna bi nag mu ne aljahru bi taslimatil waajiba mooy aljahru mooy feeñal bi taslimatin mooy sëlman alwaajibatun aji war bi ne asalaamaaleykum nga daal di koy biral waaw wa hiya taslimatul xuruj min assalaati li annahu yastadi biha raddun fa taftaqiru ila jahri biha bi xilaafi gayrihi kon boo tayee ba pare te nga war a sëlman na nga naan asalaamualeykum nga daal di koy feeñal kon feeñal bu nga naan asalaamualeykum nga daal di koy biral boobu sunna la biral boobu sunna la ngeen bàyyi si xel loolu tamit ngeen bàyyi si xel bu baax a baax waaw beneen bi mooy beneen wa sunnatu sadisatu asara mooy fukk ak juróom benn lu sunna bi mooy assalaatu mooy julli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga daal di julli si yonente alayhi salaatu wasalaam loolu tamit sunna la loolu sunnatun fi tashahud al axiri minha mooy sa dernière tayya bi nga tayya ba pare ne atahiyaatu lillahi ba mu jeex après nga daal di julli si yonente alayhi salaatu wasalaam loolu tamit sunna la nga daal di loolu sunna la julli bu ngay julli si yonente alayhi salaatu wasalaam boobu sunna la wa sunnatu saabiyatu asara ila al isrun booy sunna fukk ak juróom ñaareel ak ba ñaar fukkeelu sunna bi foofu mooy as sujudun ala al anfi mooy nga sujjoot si sa bakkan bi kon booy sujjoot bakkan bi na tegu si suuf si wal kaffayni sa ñaari loxo yi na tegu si suuf wa rukbatayni sa ñaari oomi nañ tegu si suuf wa atraafil qadamayni ak sa caru baaraam yi sa caru baaraamu tànk yi nañ tegu ci suuf kon juróom-ñaari cër yi moom la ñuy sujoodee waaw mooy as sujuudu alal anfi mooy nga sujood booy sujood sa bakkan bi na laal suuf kon boo sujoodee sa bakkan bi laalu suuf bàyyi nga sunna wal kaffayni mooy sa ñaari loxo yi nanga ko teg ci suuf boobu tamit sunna la beneen bi mooy wa rukbatayni mooy ñaari oomi sa ñaari oomi tamit nanga ko teg ci suuf na laal suuf beneen bi mooy wa atraaful qadamayni mooy sa catu baaraam yi mooy sa catu baaraam yi foofu tamit na laal suuf waaw ay anna min sunani salaati as-sujuudu ala haadi sab'atun a'zamu kama jaa fi sayhayni mu ne sujood si sa juróom-ñaari cër yi nekk na loo xamante ne lu mag a mag la
كما جاء في الصحيحين نيونا في صحيح البخاري ولا مسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنه أمرت أن أسجد على 7 أعزم على الجبهة وأشار بيدي إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين من من de digal nañ ma daal di sujjoot si juróom-ñaari cër mu daal di naan juróom-ñaari cër yi mooy sujjoot al anf mooy bakkan booy sujjoot sa bakkan bi na laal suuf wal kaffayni sa ñaari loxo yi wal rukbatayni sa ñaari omi wa atraaful qadamayhi ak sa cëri barami tànk yi léegi nag mu ne wa sunnatun haadiyata wa isruuna mooy sunna mooy ñaar fukk ak benneel bi mooy as-sutratun mooy def saatir li ghayril ma'mumin képp ku nekkul ma'mum bu fekkente ne kenn nga wala nga nekk imaam di fi jiite mbooloo te nga ragal am ñuy jaar sa kanam foofu na nga def as-saatir mooy nga jël loo xamante ne am loo teg sa kanam mu nekk sa saatir lu ngay def saatir nag nekk loo xamante ne lu kii la na nekk loo xamante ne lu set la waaw na nekk loo xamante ne lu set la na nekk lu set mu nekk loo xamante ne nekkul luy dem lu taxaw la waaw lu mel ni luy dem lu mel ni mala nga def ko foofu loolu xam nga du taxaw kon lu ngay def saatir na nekk loo xamante ne lu taxaw la te na nekk loo xamante ne lu set la nekkul lu takk sobe kon sunna yi ñoo nekk nii kon xam naa tey kon fii lañ koy yamale incha allahu rabbi fekkente ne yow kon li yittal na la ñu ngi lay ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu